salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube Dina 4 TV ñu ngi leen di nuyu baax jaar leen ñu ñëw tey ci leçon bi ñu war a ànd muy ñi bëgg a xam seen tabian wala seen étoile wala seen sax ay sarax yi nga xam ne baax na lool ci ñoom. Dañ ciy jël rek ñett boo defee ñu tontuwaale ci rek ñu tontuwaale li si des ay laaj. ñett yi nag mel na ni yaacine la kenn ki tudd, ki ci des mbay gi ak ku ñu wax aasi ñett ñooñu la. ñi ci des ñu xaar bu suba incha allah bu soobee yàlla. am na ku ñu wax Faatu wala Fatima muy laaj ndax digganteem ak Bachir ànd na. waaye loolu laaj na ay sew-sew yoo xam ne léeg-léeg xëy na mën naa bañ a xëj ci vidéo bi, waaye ala kulli xaal Faatu moom ak Bachir ay aada lañ, maanaam seen tabia yi ay noon lañ. ndax Faatu moomu kat dafay nekk safara te Bachir moom dafay nekk ndox. kon Faatu moom su duggee ci Bachir moom lu mu yor lu mu bari du jariñ Faatu dara. mën naa jëriñub Sàmba Alaar waaye du jëriñ Faatu dara. gis naa tamit keneen ku ci topp koo xam ne tudd na musallasu tabian. am na tamit ku tudd xaatim boobu nga xam ne moom la ñuy wax war a faxnaaw makaanan aliya. te war a faxnaaw boobu noonu di dox yu ci bari ci wàllu xëccoo safala ci wàllu falu laa bëgg a wax de, ci wàllu falu wala lu ci mel ni wàllu examen yu bare bari mag ñi daan nañ ko ci liggéey ci lu mel ni carte yi ñuy buloote moom war a faxnaaw makaanan aliyan. waaye ala kulli haalin comme xaatim bi nga soxla dinañ la ko jàngal incha allah bu soobee yàlla. ak ki di wax tamit musallasu tabian nag moom dafa yéeme te doy waar te jéggi dayoo, parce que ginnaaw nit ki bu la waxee musallas bi ba pare ci ñeenti tabian yi mu war a dugge, benn mu war a dugge naari yu wala mu war a dugge turaabi yu wala mu war a dugge hawa yu wala mu war a dugge ma yu. ça dépend ci ki nga soxla tabian bi mu amee. waaye nag bu noppee musalas googu dafa am boo ko génne pare xuddaam yi ci génne wala rawxaan yi nu ñu war a sant. yii di sant laay xawma iyaalin wala fële ci wala toosin, waaye yooyu ala kulli haalin xëy na comme xaw naa doy waar boo xam ne mën nga ci tàggate nit nu la neex, mën naa am lépp dee su ko génne. waaye ala kulli haalin rek dinañ la jox xaatim bi ngir nga mën ci jariñu bu soobee yàlla suñu borom bu baax. moom musallasu tabian ndax musallas xawma nuñ koy wax sax, waaw noonu la kay, xaatim la boo xam ne bu jéggi dayo la. kon dañuy ñëw rek ci ñi nga xam ne mooy yaacine. bu ñu jëlee rek yaacine moom ñu xam ne tabiam dafa nekk naari yu maanaam safara la. kon nag moom bu ko defee étoile am di mariix mu bàyyi ko xel. mariix kon ndem soob na yàlla mooy nekk mars. bu ko defee rek ñu dénk ko muy jënd ndawal 1 kilo ñaar wala ñett ba juróom-ñeent wala fu doole mi yem. bu ko defee mu togg ko yàpp kese saraxe ko, loolu baax na ci moom. bu ko booleeg ceebit baax na. bu jëndee sondel di ko saraxe it moom baax na. moom yaacine mu bàyyi ko xel. bu ko defee rek li nga xam ne mën nañ ko digal mu di ko bind di ko jëfandikoo laata ñuy wax heure bi étoile bi di taxaw, mooy sóoraat
numéro 70 pour ñenn ñi nee nañ moon naay tudd numéro soraat yi wala verset yi pour ñu mën ko xam numéro 70 soraat 70 mooy tolloog la uqsimu bi yawmil qiyaama moom lay tollool bu ko defee rek mu bind ko ñetti yoon bind benn bi maas ko bind benn bi tomb ko te du ko maas bind benn bi du ko tomb du ko maas mu boole leen ñoom ñett di ko jëfandikoo kon yaacine moo ngoog mu des heure bi étoile bi di taxaw bu ko defee mu xam ne nag dimanche kon moom yaacine étoile bi 1 heure lay génn benn yoon boobu lay génn bu ko defee altine nag étoile bi dafay génn 10 heures donc bu demee mu ngi dellu si waat 17 heures bu dee mardi étoile am boobu mu ngi génn 7 heures bu ànd ak dogal yàlla bu ko defee bu demee dafay dellu si waat 14 heures mooy 2 heures bu dee àllarba étoile bi dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 18 heures bu dee alxames étoile bi dafay génn 9 heures bu demee dafay dellu si waat 15 heures bu dee vendredi étoile bi dafay génn 12 heures bu nekkee samedi nag étoile bi dafay génn 9 heures bu demee mu ngi dellu si waat 16 heures kon yaacine moom mbiram a ngi noonu mu topp ci rek mbay géey mu bëgg a xam étoile am saraxam ak tabiam moom mbay géey kat na xam ne moom tabia bi mu amee turaabiw la maanaam kon mën nañ wax ne moom daanaka mën naa xejoo ñëpp rek bu ko defee étoile bi nekk zuxratu la étoile bi nekk moom nag mën na doon ku nit ñi sopp bu ko defee kon mu xam ne tabia bi turaabiw la étoile bi di zuxratu turaabiw mooy suuf zuxratu nag kon mooy tombé rek ak Vénus bu ko defee laata ñuy ñëw ci heure bi étoile bi di taxaw ak la ca aju ñu digal ko rek bu mënee jël surat numéro 58 mooy tombeek kon surat mujaadala mooy qad samia allahu qawla lati tujadiluka surat boobu lay dal di jël bu ko defee mu dal di koy bind juróom-ñaari yoon bu ko bindee juróom-ñaari yoon bu ko defee mu def ko saafara di ko jëfandikoo moom mbay géey yàlla mën na ko dimbali ci lu baree bari incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag kon mu topp heure bi étoile bi di taxaw dimanche 8 heures la bu demee mu ngi dellu si waat 15 heures altine étoile bi mu ngi génn ndem soob na yàlla suñu borom incha allah midi benn yoon boobu lay génn altine bu dee àllarba étoile am boobu mu ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures te mooy 4 heures ci ngoon bu dee talaata bu dee àllarba nag étoile am boobu incha allah dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu fekkente ne jeudi la étoile am bi mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellu si waat 17 heures ndem soob na yàlla bu dee vendredi nag mu ngi génn 7 heures kon moom 7 heures moom xaw ma vendredi moom étoile am mooy aaye mooy njëkk génn bu demee nag dafay dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla bu demee dafay dellu si waat 14 heures kon vendredi moom mën naa doon moom journée bu neex ci moom bu nekkente ne samedi nag 11 heures la étoile bi di génn bu demee dafay dellu si waat incha allahu taala ndem soob na yàlla 18 heures kon moom mbay géey mu xamee ko noonu mbiram moo ngi noonu mu góorgóorlu ci yàlla mën na def jàmm ak salaam bu baax mu topp ci aasi nga xam ne yaakaar naa ne ki bind xëy na juumu ci wala ñu ma ko jox juumuñ ci ni ñu bind waaye aasi daal dafa mel ni ñu bind aasi kon aasi moomu nag tabiam naari yu la mu bàyyi ko xel tabian bi naar yu la étoile bi di mariix mu doon nag étoile boo xam ne bokk na ci étoile yi lëndëm incha allah bokk na ci étoile yi lëndëm bu ko defee saraxam moom mu xam ne mbiskit la wala beñe wala pain au lait wala mburu wala laax
wala mu defar café di ko saraxe wala mu tàngal meew yooyu yëpp baax na waaye daal mburu moom moo gën a baax ci moom ak laax mu bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee rek surat numéro 71 surat numéro 71 mooy inna arsalna nooxan moom rek lay daal di bind benn yoon bu ko defee mu di ko jëfandikoo moom yàlla mën na ko dimbali bu baax. bu ko defee nag kon moom étoile am bi moom mu xam ne rek dimanche 1h lay daal di ñëw taxaw, altine 10h bu demee mu ngi dellu si waat 15h, mardi nag moom 7h lay daal di ñëw taxaw. kon mardi moom étoile am moo aye, moo tax mardi mën naa neex ci moom lool. bu ko defee mardi 7h la étoile bi di ñëw taxaw, bu demee dafay dellu si waat 14h. bu fekkente ne mercredi la te mooy àllarba étoile am boobu moo ngi génn 11h, bu demee dafay dellu si waat 18h. bu fekkente ne nag jeudi la étoile bi dafay génn 8h, bu demee moo ngi dellu si waat incha allah 3h. bu fekkente ne vendredi la étoile bi mu ngi génn 12h, benn yoon boobu lay génn. bu fekkente ne nag samedi mu ngi génn 9h, bu demee dafay dellu si waat 16h. kon daal ñett ñi la ñu jël tey. yal na yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim. am na ku wax ne moom dafa bëgg a xam étoile am saraxam ak tabiam ak ban jaaro la war a takk, maanaam couleur jaaro bi, waaye daal taxul ma gis mu andi turam. kon xam naa bu ko xoolaatee rek incha allah bu soobee yàlla. bu ko defee tamit kii bi ma doon wax démb daal nan la xam-xam gisee ci diggante waa ji fi nekk président ak kooku di opposant bi, xëy na loolu déchiffré nañ ba war leen ko génneel, waaye ak dëkk bi ni mu tëddee ak loi yi moo tax lu ci bari dañ koy wàññi xool li mën a génn rek. donc nag kon dañ toll ci di wàññiwaat li nga xam ne daal ëpp naa wax publiquement li mën a génn rek. bu ko defee incha allah dinañ ko génne. ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng alxuraan mooy apprendre à lire le Coran, fàttewuñ ko incha allah dinañ ci dellu siwaat bu weesoo asraar bi. kon yal na leen yàlla defal jàmm ak salaam ci barke alxuraanul karim.